Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf jur jàng jañ doon jaaba jonge ci assemblée nationale mu di projet de loi bi modifie article 87 bu constitution bi yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu xamal ni retiré nañu ko Vox Populi bind ne mbambali ci am moo tax Macky Sall dellu ca gannaaw boole cekkit bàkk wu réew wi ñu koy bàkk ci réew mi fan yi yëpp gannaaw bi mu ne du bokk 2024 waaye mu rafet woowee la Macky Sall di bañ lu ko xajamal moo tax mu ne nañu retiré ci projet de loi bi modification yi ñuy wax ci article 87 bi boole cekkit bari na ci réew mi ay acteurs politiques ak ñu fare ci société civile bi ñoo xam ne loi bi bañ a jàll jaraloon na leen lu nekk anki dene kaay nañu coow la dakk na article 87 bi ñu bëggoon a soppi bi ñu ko yëkkatee coow la jóg ne ca coppay ca la ñu ko tegaat fi suuf honorable député docteur Malick Diop ci xët mu njëkk anki dene kaay muy wax ne président de la république moo sàkku ci ministre de la justice mu réformer projet de loi bi tëggaat ko ngir dindi ci modification yi ñu doon wax ci article 87 bi député Aba Mbaye bokk ci waa taxaw ne ñu ci journal bi da doon mettre rek waaye loi bi moom duñu ko woote loi boobee ak la ñu ca dëxëñ Thierno Alassane Sall bu république des valeurs gis na ne weesuwul di sàkku ci assemblée nationale mu das paaka ba mu ñëw rendi boppam maanaam sant ko ngir mu xaru Sud Quotidien nañu moo taxit assemblée nationale bañ na loolu bañ na ne du joxe paaka bi ñu koy rende journal Le Témoin ñu bind ne Macky Sall dellu na gannaaw Le Quotidien ne ko ba far sax tas projet de loi ba lu ñeel révision constitutionnelle ak tastel assemblée nationale le mandat nee nañu Macky Sall raxasu na ci ba set wecc Walf Quotidien nañu waaye terewul nag mu Macky Sall mi ngi fépp am na ko it ci péncum ndawi réew mi journal Les Échos dañu xibaar ne pouvoir bi dellu na gannaaw ci projet de loi bi mu muuloon ngir indi ay coppite ci article 87 bu constitution bi pression bi ñu ko gàcc Les Échos ne nañu moo tax pouvoir bi dellu ci gannaaw boole ceeki député yi fare ci majorité bi bëgguñu woon sax projet de loi bi ministre de la justice di Ismaïla Madior Fall Source A mi nga ñuy xamal ne moo bind ab lettre démb Amadou Mame Diop président assemblée nationale di sàkku ci moom ñu génnee ci projet de loi bi modification yi ñuy wax ci article 87 bi l'observateur xëy ñu baaxee waxtaan wi député yu Benno Bokk Yaakaar yi amal ak Macky Sall ba convaincre ko ba tax mu ne leen nañu retiré ci projet de loi bi modification yi ñu namoon ci article 87 bi mbiri Karim Wade ak mbiri Khalifa Ababacar Sall l'observateur mi ngi ñuy xamal ne alxames ji di ñëw ci lañ ko war a lijjanti ci plénière mbir meneen mu Macky Sall war a lijjanti te du yomb ci moom l'observateur nee nañu mooy tànnal waa Benno Bokk Yaakaar ab candidat ci présidentielle yi 2024 yi ak déggoo journal bi gis na ne lu jafe la cay doon ndax ñi bëgg bari nañu la Sénégal nañu ci Moustapha Niasse ci la Macky Sall wékku ngir mu yombalal ko tànneef bi mooy woolu candidat yi di leen déglu benn bés bi le jour nañu ca ña muy déglu am na ca kenn ci ñoom ku tàmbale salfaañe carte gi mooy Mahammed Boun Abdallah Dionne bokk na ci ñi ñuy xaar ñu wutu Macky Sall gisee na ak Moustapha Niasse dimanche ji weesu ba ñu waxtaan moom Mahammed Boun Abdallah Dionne am na ku ko jege loolu ku xamal journal bi ne Boun Dionne du moom moo sàkkoo doon candidat dañu ko proposé Ali Nguy Ndiaye ak Abdoulaye Diouf Sarr bés bi le jour nee nañu ci bésub tey bii ci la ñu war a gisee ak Moustapha Niasse lu tax Macky Sall la taamu Moustapha Niasse tànn ko ngir mu waxtaan ak ñi bëgg a doon candidat Benno Bokk Yaakaar journal lii quotidien mi samp laaj bi ci xëtam mu njëkk ma ngay joxe tontu li cër ak dayo ak i atam bokk na ci Moustapha Niasse ancien président assemblée nationale au conseil spécial bu président de la république doon it président adjoint conférence des leaders bu Benno Bokk Yaakaar mën naa gën a ñongal tànneefu Macky Sall le candidat yi yëglu fas yéene samp seenum dënd ngir bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi journal Tribune xëy na def ci ñoom ab taxaw seetlu ba duñu xamal ne ëpp nañu fanweeri candidat ci ñoom am na ci ñoo xam ne bëgg liggéey Sénégal moo leen tax a jóg ay vrai patriote lañu am ci ñoo xam ne dañoo bëgg a jafandu ci réew mi ba defar seen bopp defar seen àdduna am na ci nag ay xuusma ñàpp yoo xam ne dañuy caaxaan ak di fooy seenum xel ay farceur lañu licence 5G bi ci réew mi la Sénégal nee nañu ci loxoy Sonatel ci la mujj 19 milliards 500 millions la ARTP doon laaj opérateur téléphone yi ngir mën a jot ci licence 5G bi Sonatel ñëw teg ci taabal ji daanaka double ba 34 milliards 500 millions la Sonatel joxe ngir jot ci licence 5G bi xañ ko Free xañ ko Expresso journal bi teg ci bind ci xëta bu njëkk ne état bu Sénégal encaissé na fanweeri milliards ak ñeent ak genn wàll source nañu bi ñuy jaay licence 5G bi maintenant Sonatel rek moo ci respecté prix bi ñu waxoon Free 3 milliards la indi te moo ko tane fop Expresso mi yagari ak ñaari milliards am